mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. waaw salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi ginnaaw bu leen nuyoo leen siyaare bu baax a baax ci Khelcom 221 comme ni ñu ko baaxoo daan amee depuis bi sëriñ bi joxee liggéey bi ba léegi rek ñu leen ko daan toppal tey jii nag ñu dugg ci kër Cheikh Ibrahima Fall ba léegi di kër sañu waa kër Muudu Mbend Fall ñu ñëw nag si sunu sëriñ sunu xarit sunu soppe ba pare doon taalibe ci biir kër gi loolu moo waraloon tey ñu jël sunu laaj dugg ci biir kër gi ngir samp laaj bi sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow xanaa di sëñ Fallou Fall moom sëñ Mbàkke Muudu Mbend moom lañ feggool nii moom lañ toog muy suñ kilifa di jéggalu bu baax a baax sëriñ bi kaddu gi ne yëkkati sa kanam ginnaaw buñ la ko tuubalee pare xañaa am mbégte ak kontaante rek ci liggéey bi nga xamante ni sëriñ Touba leen ko sant ko Cheikh Ibra ñu am ci mbégte kontaante bu wér di ci am ay laaj ak liggéey bi nga xamante ni maanaam tey jii maanaam képp koo xam yaa ngi ci biir réew wala bitim réew da nga am mbégte ak kontaante ndax taxawaay bi ngeen taxawaay si Touba ba Touba menaat weneen xar kanam sëriñ bi loolu ñu si sàkku ab laaj ak leeral ndax mbégte ak kontaante. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbooloo mépp di sant ñëpp di jiital ci cant gi Serigne Mountakha Bachir di ci teg Serigne Amdi Fall moom Serigne Mout Fall Mbenda ak mboolem rakki Serigne Amdi yi mu àndal bokk ak ñoom liggéey bi ak Cheikh Ibra Fall yi mu bokkal liggéey bi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm Serigne baa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan liggéey bii ñu Sëñ Tuuba Cheikh Mountakha sant nu yàgg feek moom ba mu yàgg noo sant lu mel nii ndax leeral Touba setal Touba ku ne la war ku yaakaar Sëriñ Touba rek loolu war na la yàlla nag dafa koo jagleel Baay Faal yi waaye du ñoom dong ñoog murit yëpp ko bokk ñoog jullit yëpp ko bokk waaw ndax setal dëkk bi rek la ñuy def yàquñu jubluwuñoo yàqit waaye nag li sëriñ bi bëgg muy leeral dëkk bi ci lool rek lañ ne ndax ñun ñi nga xam ne ñun lañ sant liggéey bi ñu di ko jëfee am na ci place yoo xam ni ay Baay Faal la ko moom te bañ fa jaaree te waru faa ne dañ koo dindi am na ci place yoo xam ne it ñu sant Faal la ko moom ba nu fa jaaree itam te war koo dindi dañ koo dindi kon nag ñëwuñu fi ngir yàqal kenn ñëwuñu fi ngir yàq yëfi kenn dañ fay ñëw rek ngir jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu rek ñu fi indi waaye du ñu yàqal kenn bëgguñoo yàqal kenn nit xewra ak mag ñi ñu leeral dëkk bi ba nit man fee ne suñu demee nag ba dëkk bi xaw a xataat ba bëgg am lu mu yàq ci dëkk bi ñu wooywaat Cheikh Ibra Fall rek mu ñëw leeralaat ko loolu doo nga ñu fi indi ndax nun ñii kat bu loon ndigal lii mën nga ñoo bañ a gis wala mën nga ñoo bañ a xam waaye nag bu Sëriñ Tuuba yónnee mbaa muy santaane moom da nga gis ñëpp loolu rek moo nu fi indi waaye képp koo xam ne kii itam yàqal nañ laal ñu ngi lay jéggulu te xam ne ndigal doo nga tax dëkk bi nag ba ko borom nattee moomal ko boppam du ab dëkk kër la kër jàmbur nag buñ la fa mayee nga samp fa ab néeg la la borom dëkk bu wax da nga ko war a def ndax waxoon naa ko ci fan yële képp ku ñëw ci dëkk bi di wut kër sëñ bi da laa may jaayu la ku fi jëndi kërit yaa seet fa gën a jege wala fa la neex nga dem ña ko moom jaay la nga dëkk fa waaye ña la ko jaay sëñ bi da leen a may Sénégal gii dong nag nga mën a dem fekk fa dëkk boo xam ni ba fii may wax ak yow nii
soo demee ñu daggal la kër am na fi ñoo xam ne ñi dañ leen daggal kër ñu jaay ko ñaaniwaat ñu daggalaat leen ñu jaay ko ñaaniwaat loolu nag Touba dong la am kon nag li borom bëgg ci dëkk bi dañ cee war a taxaw lu mu wax rek loolu lañu war a jëfee ndax Serigne Touba dafay kenn ko li mu def ci réew mi kenn da ko fee defut dëkkam bi itam fii mu nekk ci Sénégal amul beneen bu ni mel lii muy deflu nag yàqalul kenn dafa bëgg a defar dëkk bi ba kenn ku nekk dëkkee dëkkin woo xam ne wii wala gënal lay doon ba ñu waree corniche ba corniche ba daj ba tey am na fa loo xam ne lii ñu ngi koy jëli nii sax di ko indi fii bañ fa jógee dañoo dem ca marché ba leeral ko ba mu leer kàmb yi nga xam ni ñi fi juddoo ñëpp fi lañ ko fekk mu yàgg lool ndax kàmb yi ba mu fiy ne boobu dëkk bi egg seegul fii dëkk bi nag dafa ñëw ba wër kàmb yi ci lañ nekk nii di ko suul bu yeggee ñu yeewee ko tey bu yeggul it dañuy dellusiwaat suul ko ba mu maase ndax sëriñ bi Touba du jox kenn ndigal du jox ab Baay Faal ndigal muy dem te eggut loolu moo na fi bàyyi dañoo bëgg suul kàmb yi ba mu maase ne ko sëñ ba bëggee noonu lañ ko bëgg a defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbooloo maa ngi fii duñ fi jóg fii ak ndigal li matut am nañ yaakaar ci ne nag naa yegg tey bu yeggu tey bu subaa ñu xëy si waat nun nag alali sëñ Touba lañ ñoo ngi fi rek toog di déglu ndégalu sëñ Touba bu lii yeggoon tey it sëñ bi joxaat nu leneen it ñu nekkaat ci ndax nun alal lañ joo xam ne ji sëñ Touba rek na fi bàyyi liggéeyam ndigalam rek la ñuy déglu dégluwul ndigalu kenn ndigalu sëriñ Touba rek la sëriñ am di déglu buñ fi jógee itam dañuy delluwaat ci liggéeyal sëriñ Touba ndax buñ jógee fii ca koor ga lañ jëm te it ci liggéeyal sëriñ Touba lañ jógee ndax ñoo nga jógee ca université ba ca Mbàkke songu lii buñ fi jógee te itam ca koor ga lañ jëm togg yi ndogu liggéeyal sëriñ Touba daal lañ ci nekkee waaw ñun daal sunu njëriñ ak sunu jëriñu mooy liggéeyal sëriñ Touba rek kum ci ne woon tey jii sa bakkan laa soxlaat ñu jox ko kon nag Baye Fall yaa ngi jéggulu bu baax tooñuñu kenn ndigal rek moo ñu fi indi yàqaluñ kenn nit ndigalul sëñ bi koo xam ne kii da ngay dindi ba dindi loo xam ne nii nag yaa ko moomal sa bopp kon keneen mët ta wax ndax Baye Fall yi am na ci ñoo xam ne ca marché ba toj nañ fa seeni place muy marché gaar ba toj nañ fa seeni place te dañoo bàyyi te Fall lañ sant ñenn ñi Fall lañ yaakaar waaye ñoom seeni place lañ njëkk a maasale kon nag dëkk bi daal Cheikh Ibra ko seetaloon te it moo koy ñag nag ku fi def loo ko wërtu def daal waa kër Cheikh Rafal danañ ñëw jëlee la foofee nga seeti feneen képp koo xam ne nag dëkk bi liñ ciy def da laa neexul nga dellu sa kër baay mu jeex koo xam ne kii lu mu fii def neexu la dellul sa kër baay fa nga cosaanoo loolu rek la waaw waaye ku fi def lu dul noonu rek danañ la fi jëlee jërëjëf kon jërë ngeen jëf ñoo ko déggandoo ndax li ma daan faral di wax rek dëkk bi Cheikh Ibra ko xàll moo koy leeral moo koy setal ndax Cheikh Ibra bi mu daan ñëw bi muy ñëw Serigne Touba jiitu fi waaye tey mooy première moo fàkkoon dëkk bi kon nag moo koy leeralaatal boppam ba léegi lii nag kaddu yi yéen a ko déggandoo dañ ci am mbégte ak kontaante di ci sant bu baax a baax Serigne bi ci yéwénal gim nu yéwénal ak wàcce gim nu wàcceel boppam oyofal nu boppam lool ndax li may faral di wax rek ak taalu bi moom doo koy wër ba dugg kër Cheikh Ibra doo génnee da ngay wëri leneen wane war a toog taalu bi waaye da fekk taalu bi kese la ki ci gën a tuuti doo taseeg moom mu jàngal ak taalu bi ba nga feesal del
kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen jox dig daje incha allah ba beneen yoon jërë ngeen jëf. barakaatu mbokki julli ni mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyee siyaar leen comme ni ñu ko baaxoo daan amee rek ci Khelcom 221 tey nag ñu taxaw ak suñu jëwriñ suñu jàmbaar Serigne Kosso ginnaaw bu ñu la nuyoo di la siyaare tey nag ñu gën a amaat mbégte ndax gis gin la gis ci biir liggéey bi dox ba tase si ginnaaw loolu Serigne Kosso liggéey bi ak mbégte mi ak tawfeex ji nan nga ko gis ak loolu ci mën a leeral. bismillah bismillah xarit Adji Maguette jaarama Cheikh Birame Fall la ma jàng ak këram dalañ ju doole maam Cheikh Birame wekk wala gi jàpp ki yaakaar jaam ñi ginnaaw bi ñuy sant yàlla seetaan bu baax a baax a baax sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg lool di ko ñaanal ki nga xam moo fi nekkal maam Cheikh Birame Fall Lamp moom it yàgg ak wér te yàgg jot ndigal barke maam Cheikh xanaa am ci contentement bu baax a baax a baax ndax Baye Fall amul lu ndigal te it ndigal daanaka moom la ñuy dundee ndax lu jeex ñu xaar la neen kon nag bu ñu yàlla dimbalee ba sëñ Touba jox ñu ndigal lii tey ji ñu defee ko nii mu waree ba toll fii nga xam ne tey kàmb yi lii moo ci des yaa ngi dégg sax ñuy wax naan bu jeexee nan dem ci kër maam Cheikh Fall ga xam ne moo nga nekk jaratu ñoo yeewee foofu mbooloo mi muy mbégte moo xam ne daal maanaam daal yombul ndax ndigal sëñ Touba daal lu ne la barke maam Cheikh dañ cee bëgg lool di ñaanal daal ñi nga xam daal ñoo ko teewee ñëpp te nekk ay taalibe muy ñii safoo maam Cheikh Fall yàlla mooy leen gudd fan ak wér ne ko sëñ Moussa Mbar di waxee lépp loo xam ne waaye daal waay saako na ko ci yàlla ko ci saa moom Sidi Birame Fall defal lu ko jotam barke maam Cheikh. ak sa jërëjëf loolu am na solo maanaam tey ji nga xam ne kamb yi nga xamante ni mën na ni ba ñuy sëkk jumaay Touba la woon ba léegi mu jaaxaloon ñëpp ba am ñoo xam tey ji dawoon nañ génn seen i kër tey ji ñu gis Baye Fall yi ngir wane ci wane pëseef ak fulla tey ji loolu mën a wax ci loolu ak jàngat bi ak lan nga mën a encouragé comme ni jamono toll xam ni wax ji bari na ndaw ñi xaaj bi internet bi yàq na leen te dana wax ne dooy warug taalibe ba dugg kër Cheikh Ibra yaakaar naa ne doo génnee waratoog taalibe ndax taalibe fii leen koy xeeñcoo fii leen koy nem kon loolu mën a wax ak loo mën a sensibiliser ndaw ñi nga xamante ni xamagul dara xamagul li Baye Fall di doxee loo leen ci mën a leeral. waaw maanaam loolu moom kum jaaxal ko ne da ngaa dëkk kër Cheikh Ibra ndax ndigal lu ne ndigal moom du jógee kër Sëñ Tuubaa jëm kër Cheikh Ibra delluwaat saa bu jógee kër Sëñ Tuubaa du kër Cheikh Ibra buy génn mbégte la yóbbaale moo tax maanaam géej gi ngay gis barke maam Sidi Birame Fall bu ñu ko sëkkaloon Sëñ Tuubaa bu ko Sëñ Tuubaa sëkkaloon Cheikh Ibra balaa ay fan Baye Fall yi sëkk ko ndax ñoom xamuñu dara lu ndigal Sëñ Tuubaa rek nga xam ndigal Sëñ Tuubaa xamuñu leneen lu Sëñ Tuubaa xamuñu ko ndigal loolu moom maanaam fu mu mën di jógee ci àdduna ci Sëñ Tuubaa bu ñëwee maam Cheikh Fall dana ko jëfee ak nu mu mën di toll nag bu doon loo xam sax daa dem bay laaj yoo xam chaque jour bu ñu xëyee kenn ko la war ngaa mën a añëw nag bu ko laajee lañ koy def barke maam Cheikh maanaam fii jamono toll ak ndaw ñi li ñu war a gën a xam suñu àdduna mooy tolu bari ndax maanaam ñi taxaw ci internet bi saaga amul njëriñ maanaam loo xam ne làmmeñ ko def te ñëpp amul làmmeñ ku ne mën na ko waaye li gën ci nit mooy ak taalibe mooy jëriñ nit maanaam li gën ci ñun mooy ñu jël suñu lépp jox ko Sidi Birame Fall jël suñu xol bépp jox borom Touba lu ñu digal ñu def lu ñu bàyyi lu ñu dara ñu bàyyi maanaam jëma sax ci ay digal mooy li nga xam moo ñu jëriñ waaye lii nii xew léegi toog ci internet bi xool ku la neex saaga tey man de wat naa ko jëmmi Sidi Birame Fall boo toogoon fii di saaga sëñ bi du ma la wax dara du ma la dóor du ma la def dara ma lay bàyyi sëñ bi mënal la boppam ku koy def isa bu la yàlla du ma wut bu la sëñ bi du ma wut yàlla du ma la man moo xam naa mënu ma ci dara damay taxaw di la seetaan kon nag ndaw ñi nañ gën a bàyyi war xel te bàyyi ñi nga xam ñooy nekk seen ginnaaw di leen wax loo xam amul njëriñ ñu bàyyi xel bu baax a baax àdduna moom li ci ëpp solo mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Mbàkke maanaam lii ñu fiy def ci lu baax lépp li ko ëpp doole ëpp ko solo mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa nañ ji ma jël suñu lépp ñu jox Sëriñ Tuubaa te jeex tàkk fii ngay xool ñu bëri ay doomu sëriñ lan ay doomi soxna ay sëtu seex yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen seexal seen maam ñoo fi nekk nga gis ñoo xam ne démb dafa leen la gisoon ci biiru kaaw ñuy dugg di ngacc ay foos moo xam loo xam ne sax ak taalibe da ngoo ko jar yàlla nañu Sëriñ Tuubaa daal xëy ak taalibe barke maam Cheikh te di leen ñaanal yéen Khelcom 221 yéen ñi nga xam ne daal suñuy mbokk ngeen ñoo ngi leen di ñaanal seen site bi fépp boo leen bëgg mu yegg fa yàlla na ko Sidi Birame Fall yeggal foofu ci barkeem liggéey barke maam Cheikh jërë ngeen jëf jërëjëf kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ci Khelcom 221 kaddu yi am na solo ndax dañuy wax ni Touba moom Cheikh Ibra ko fàkk Touba Cheikh Ibra kay setal mooy lii nag firnde la ndax bin xoolee ni dëkk bi xat na Cheikh Ibra ñëwaat wanewaat boppam ci dëkk bi kon loolu noonu ndigal nag jëfe te ndigal caabi la du ëppee du tijji du yéesee du tijji kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax jërëjëf la ilaha la
mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV